الحمد لله من الحلالي ومن الحلالي لذائك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بكي الإرادة والخدمة نجلين دواء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي فساد يني دورات لجي بيغا خمنا تامبلي وان ننكو تمومل ني اك سوحيدة جامون لپ دي سنياك باستيف نجي جي قلوب باخ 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 دي كو فسيني تامبلي وان رك تي نان سن بولم دفل نجي توفيخ بانو اكالكو بطورات يني تيري إن شاء الله. bu ko defé niñ ko xamé rek ci affiche bi dinañu fassiyéné talata jojo ci waxtu wi ñu dik ci téré bu am solo bobu di tazawwuru sighar di téré bo xamné sëriñ bi moko talif mu doon ab yobbal bo xamné bëpp julit ci at yo mëna toll rek mo xam ñi doora jang la wala ñi nga xamné jot nañu wan am lef ci walu xam xam gi ñom ñep mën nañ ci gëssu mën nañ ci dolli ku bu baaxa baaxa ba lool sax mo sabab tay ñu gisoon ne bala ñoo tambali inshallah bala ñoo tambali bindi dañuy def ab teunk bu gatt rek jëmele ko ci jëmmi téré bi ci bopam xamle serign bi ni mu seddelé téré bi nga xamné da ko talif ci ay fanni xam xam ba ca jitu di tawhid ba ca top di fiqh ba ca top di tasawuf tawhid xam nañ moy lan moy li jangalé pass pass lañu wara fas ci suñ xol muy lu aju ci gëm yalla ak yami andal niñ ko doon waxé di ziar jeuriñ seigne Saliou John bu baakha baax ci dars yu am solo yi nga xamne momit mi ngi koy tabal ci groupe bi muy tawhid ci wolof defena lam cey wax ku ko tewlu ku nek lu la reeron ci tawhid dang ko meuna dabatal kon téré bi di tasawud sigar amna ci wet go xamne serign bi tawhid la ci jangale jangale mu leer itam nak nga xamne mom la tambalé sax téré bi xaj bu ñëk bi tawhid la ci jàngalé xaju ñaaral bi mu ci jàngalé fiqh fiqh buñ ko waxé moy jëf yi nga xamne nit ki ginnaw bi mu fassé ci xolam né gëm na yalla gëm na yenente yi gëm na téré yi gëm na bispenc gëm na ab dogal dogal ba neex ak bi naqari loola dafa am lu koy jëmmal dafa am lu koy jëmmal du ciagé nak da koy wax rek mu yam ci xolam waye da koy jëf nak ci ay cërëm lam koy jëfé moy ndigal yi nga xamné mom la suñu borom sant mbolam ñi nga xamné dañ ko gëm xamné wax né ya yallazina amanu daldi indi ab até wala indi ndigal lo xamné ñako gëm rek la concerné lola jëfé ko fiqh moy jàngalé nañuy jëfé yoy jëf manam lu melni julli fiqh moy jàngalé nañ koy joxé ci waxtom bu la faté itam fiqh mo lay jàngal nañ koy fayé bo ci jamaje itam ci bir julli gi def ci lo ci wërtana def wala yu mel non fiqh mo lay jangal na ngay jubante lola korit nonu aj itam nonu aj maka nat azaka itam nonu fiqh mo lay jangal kan ngay genn azaka ak loy am soko meuna genn azaka ak anam bi ngoy genné wala yu mel non lol moy fiqh bu dé tasawuf nak dañ wax né moy nit ki lam fas ci xolam diko jëf ci ay cërem selal ga ca wara am ak fuglu suñu borom ga ca wara am ak séréel gam ko wara sérélé yalla rek walis mbindef yépp loola moy tasawuf loolé di am lef mo xamné mu mata bayyi xel la nga xamné ñetti xaji ben mënu ci dem bayyi moromum waaw ñetti xaji yi nga xamné mom la sëriñ bi sédélé téré bi muy tawhid ak fiqh ak tasawuf ben mënu ci dem bayyi moromum misal nako sax ci yeneeni téré yu melni tasawud shuban waxne buñ leen doon meral ñom ñatt yi ngir wan la ne la mënu ñoo ñak faaw seen ak dajé am dañ lay wax ne la fiqh dafa melni wala bok tawhid bi nga xamne moy lu ñëkk li dafa melni moy
moy rogué fiqh dafa melni moy jëm ji tawhid melni moy moy sir yi nga xamné mom lay suturlo nga xamné yoy ben mënu ci ñak jëm jëmmi kessé faaw ak ru na ci bir mu soga am solo mëna yëngutu mëna xalaat mëna def waye tam jëm ji bu amé ru itam té suturlu wut ba neub lam wara neub ci bopam bu baawa itam jëm ja waccu way won koy jox du am solo kon nay gis ne ñett yoy ben mënu ci dama bayyi moromam sëriñ bi nak ne ñett yoy jappal ne ñoy diiné manam tawhid mënta ñak ndax moy roogi waye fiqh mënta ñak ndax moy jëm ji ru faaw mu nekk ci jëm waye tasawuf it mënta ñak ndax mo koy taral mo koy sutural ba ñu man ko jariño bañ man ko jox waccu way wo xamne wu am solo lay doon bu ko defé ñetti tombe yoy nga xamne wala ñetti xaj yoy nga xamne ci la serigne bi teunk téré bi muy tawhid ak fiqh ak tasawuf buñ démé ci tawhid waxna ca lañ wara gëm ndax tawhid mom lepp pass pass la pass pass buñ ko waxé moy li nga gëm fas ko ci sa xol nga xamne biñ ko gëmé mom ba japp ko amatut len lo ci chambar amatut len lo ci dawalat sum xel di xol ba xam wala yu mel non motax ñukoy tuddé aqida aqida moy li nga xamne fas nañ ko ba mu deugër mi melni boom rek go xamne jël nañ ko ba fas ko fas fas bu deugër nga xamne amatut fi ci amatut dara moy tawhid serigne bi nak jangale tawhid gogu naka la mëna amé waxne moy ñu gëm yalla moy ñu gëm lañ lañuy gëm moy yalla lañuy gëm ak yenente yi ak malaaka yi ak téré yi nga xamne mom la yalla wacc ci yenente yi ak bispenc nga xamne fa lañuy taaj jami ngir chambar len lañ doon def ci adina ak ab dogal bi nga xamne mom lañ andal ci adina jurom ben yoy ñu wax ne moy yi nga xamne mom la julit bi wara fas ci xolam gëm yeb gëm ne yalla amna ak nako serigne bi faram faaje dinen ci ñew bu soobe yalla gëm malaaka yi ak nako serigne bi faram faaje gëm yonenti yi ak nako serigne bi faram faaje ak téré yi ak bisbeñ ak dogal ginnaw tawhid nak mu ñew ci fiqh muy ñaarelu xaju téré bi fiqh way itam lam ko ubbe ni ko xame moy ginnaw ñaari baati séré yoyu muy séré ne amul ben burbudu yalla ginnaw bi nga séré ne muhammad dawal yalla julli juroom jox nako ca waccu way wu ama am solo leral nako ca fi mu tollu ci diine leral na ci itam yenn ci ay atté yo xamne ay worom xam xam ñoko yaxalan muy ay soññu yu taratar sax ngir nit ñi gëna jox julli waccu wayam mu doon itam ab junju li tax mu tambalé julli doon ab junju ci téré bi nga xamne mom la jaglé ndaw ñi tuddé ko non sax tazawudu sighar mu yobulu ndaw ñi junju ca ni nga xamé né non la way yar yi wara baye xel julli momu ci tel ko jëmbat ci xalé bi tel ko nambatal xalé bi ba nga xamné luy and ak mom la diru dundam nga xamné du ko fowé mukk ci bu wéré ak bu wéré dé ci bu saware ak bu tayalé ci bu téwé ak bu tukké ci bu mané ak bu mënul ndax julli non la démé ndigal la lo xamné suñ borom du ko téggi jamm bi mukk fekk mi ngi and ak xelam mu melni yaatal gam ko ci yaatal ab junjul bu am solo ci kilifa yep ñu bayé ko xel naka non it bimu noppé ci julli gis nañ mu ñew ci lab ndax julli du wër lu lab dafa am lélé sax da ngay xalaat né ah mëna na jital lab soccet ak julli wayé da ngay gis né ab junjul itam batay ci ñu xamné manam ndaw li nga xamné da tollu ci ñu koy jangal julli da ngay gis né manam fexé nampal ci mom julli mo gëna ñor ci fexé nampal ci mom lab ndax ku ne xamna ne xalé yi nga xamna ay dong lañ tollu ci jang ak yu mel nonu lélé sax man nga leena woyofal lab gi ba ca kanam ndax sart yami laaj ak yoy yep duñ ko xam waye julli gi mom lu ñuy man la motax mu jital julli ci suñ xel mu gatt loolu lañ yaakar ne motax mu doxale ko non kon fiqh bi waxtaan na ci julli ginnaw yaari baati séré yi waxtaan na ci julli waxtaan ci li nga xamné nak julli mën ta am lu ne dafa am nga xamné sart la ci julli muy lab
ak xéeti laab yépp itam nag wax na ca, muy jàpp wala tiim wala sango, wax ci aj, wax ci koor, indi fo itam azaka. Ba tey ñu jàpp ne la ko waral itam mooy ginnaaw téere bi ndaw ñi la ko jagleel, mu mel ni ndaw ñi ñaare duñ tollagun ci mën a yaxantu ba am loo xam ne des na ca mën a génne azaka. Mu mel ni loolu tax indiwut ponk boobu nga xam ne mooy azaka. Ginnaaw bi mu noppee ci ñaari tomb yu am solo yooyu, wala ñaari xaaj yu am solo yooyu, wala ñaari bunt yu am solo yooyu di tawxid ak fiq, mu dugg nag ci tasawuf muy ñetteelu xaaj bi wala ñetteelu bunt bi. Moom nag mu tënk ko rek ci benn bunt muy baabun fel ihsaan, nga xam ne leeral na fa ne kon ihsaan mooy tasawuf, mooy jëm ji dëgg-dëggi tasawuf. Te dëgg-dëggi tasawuf mooy ngay bàyyi xel yàlla ci li ngay jëf lépp. Mooy xadis boobu nga xam ne daanaka moom la firi ci njëlbeen ak bunt boobu, mooy ngeen di jaamu yàlla ba mel ni yéen a koy gis, ndax su ngeen ko gisutit mi ngi leen di gis, kon dee leen ko fuglu. Nga xam ne kon fuglu suñ borom mooy muraqabatullah, daa mel ni mooy jiwu tawxid, mooy jiwu tasawuf, mooy li nga xam ne fu mu am tasawuf am fa, waaye fu mu amutit tasawuf du fa am. Kon téere baa ngi noonu doon téere boo xam ne téere bu barkel la, ndax bari na ay kilifa yoo xam ne ba ñu jàngee téere bi mën nañ ne ci leen ubbiku ci xam-xam nga xam ne la ca des lépp ci seen gëstu bopp la, waaye bañ leen tëralee téere bi nga xam ne mooy tasawuf sagar ca lañu xam yi nga xam ne mooy cëslaa yi nga xam ne la ca des lépp daa ñëw dolliku ca. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, ñu ngi ñaan suñ borom defal ñu ci tawfeex bañ mën koo tàmbali, mën koo tëral ba mu yegg, te benn ndox du ci am insha allah. Ñu ngi wàcc foofu suñ kàddu di jéglu baax, dañoo xaw a sañ nag ba baat bi xaw a diis lool, looloo tax dagg-dagg yi sax am ci. Ñu ngi jéglu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon xam naa ba talaata ji di ñëw ñu tàmbali téere bu soobee.